waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yen mbokk yi ñi déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi bi mooy waxtaanu ñeen fukkeel bi ak juróom ñeent ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu ci yàlla boole ñun ñëpp kon ci bindi weesu ñoo ngi woon ci joxe alal wala leble ko ndaka lay doone aw yoon woo xam ne dalay àggale ci xaritoo ak borom bi tabaraka wa taala tey ñu ñëwaat ci beneen bunt boo xam ne it kuy wut xaritoog yàlla da nga ca góorgóorlu ku bëgg xaritoog borom bi tabaraka wa taala da nga ca farlu bunt boobu mooy jokk ak mbokk ak rafetal jëme ci ay waajur ndiki noonu rafetal jëme ci ñu ñàkk ñi moo xam ay jirim lañ wala ay ñoo xam ne seeni borom kër dafa faatu wala ñu néew doole ñépp daal ñu tàmbalee ci rafetal jëme ci ay waajur baax jëme ci say waajur ay waajur dañoo foor ndax ñoom la yàlla def ñu doon sabab ci seen doom mu ñëw ci àdduna ci ñoom la ko yàlla jaarale ñoom ñaar ñoo takk ab sëy booba yàlla dogal ca doom ji juddoo ca kon ñoom ñaar ñooy ñi nga xam ne ñooy sabab ci doom ji juddu doom ji am mi ngi mel ne ni nga xam ne noonu la baykat bi doone sabab ci garab gi sax wala njëmbat ma sax xam nga ne bu toogoon ci kër ga demul ca tool ba ji fa lam fay ji gerte ga moom du fa sax ndax ji woon nekku fa la dem ba toona bam def nag dem jënd gerteem naaj wu tàng wa ak mbayaat maak la muy sonn yépp daal dem jikko ba yàlla dogal mu taw ci wala mu roose ko ba ëllëg mu sax gerte ga nit ñi di ci mën a jariñoo waat kon moom baykat bi mooy ki nga xam ne mooy sabab mooy def sabab yi pour mbay moomee mën a am bu toogoon këram rek mooma mbay moom du am moom baykat bi nag bindul yàlla bind amalul yàlla amal waaye nag yàlla it yi muy amal yépp da koy wutal sabab mooy
day def ay mbir yoo xam ne nit ki moo ciy def ay sabablu bu ko defee yàlla daal ko koy jox. doom it noonu la mel ay waajuram ñoo def ay sabab ba yàlla jox leen ko may leen ko moo tax buñ deful woon sabab yooya du am. kon doom moom waajuram man nga ne ci moom la bàyyi ko ci waajuram. doom moom mooy ki nga xam ne mooy kii tax ba askan waajuram di fi des ne bu doom du nekkul woon di am kon askan yi day teel a dagg. waaye ku ne lay tax ba saw askan man fee des di continuer mooy sa doom. boo amee doom rek mooy saw askan a ngi continuer ndax moom ci yow la bokk. moom it bu amee doom askan wa gën a continuer noonu lay continuer rek ba faaw ba keroog yow man xiyam di ñëw. waajur woowu nag lislaam daf koo jox wàccuwaay bu réy digal doom ji ne ko deel rafetal jëme ci say waajur. suñ borom bi ne wa qadaa rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. mu ne suñ borom de sa borom dogal na ne digal na leen ne bu leen jaamu kudul moom mooy bu leen ko bokkaale dara. digal na leen it ngeen di rafetal jëme ci ay waajur di leen rafetal jëme ci seeni waajur. mu ne imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uff wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. bu kenn ci ñoom demee bay nekk mag bu ci gëdd kenn de bu leen gëdd waaye na nga leen wax yu tedd wax yu rafet. ay waajur buñ jëmee ci mag nga xam ne yow doom yaa leen di yoraat ñuy feebar ak di sonle boobaa bu mu tax mukk ba soxol jeex ba nga leen di gëdd wala nga leen di jëflante ak ñoom jëflante bu ñaaw waaye toujours na nga leen di wax ya gën a baax ci wax yi. waxfid lahuma janaha dulli min arrahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. na nga leen mokk seen kanam ci yërmande jooy am ci ñoom ak toroxlu te ngay wax toujours yàlla nga leen yërëm comme niñ ma yare bi may doon gone. loolu mooy ay waajur kon yàlla lim digle foofu mooy ñu am ci ñoom ay teggin ba pare di rafetal jëme ci ñoom ba pare di leen ñaanal nag moo xam bu ñuy dund moo xam bu ñu faatu. niki noonu aay yi nga xam ne suñ borom bi tabaraka wa taala wax na ci nañuy rafetal ci waajur aay yu bari la bokk doon xool ci alquran feneen fe mu ne wa wassayna al insana bi walidayhi ihsana. ñoo ngi dénk nit nay rafetal jëme ci waajur aay yooyu aay yu bare la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it daal di ci soññee gu méttee wax ay ngëneel yu rëy yoo xam ne nekk na ci baax jëme ci say waajur. li tax nag ñu boole ko ci mbir yi nga xam ne dafay jox nit ki ak xaritoo mooy ne waajur rafetal jëme ci ñoom dafa bokk ci jëf yi gënal yàlla. jëf yi gënal yàlla nag foo ko fekk rek dee ko jàpp xamal ne yooyu boo ci dee góorgóorlu lee nga am mbëggeelug yàlla te ku am mbëggeelug yàlla lee nga am xaritoog borom bi tabaraka wa taala. yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ñu loolu. saxaaba bi tudd Abdullah ibn Mas'ud dafa wax ne laaj naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko jan jëf mooy jëf ji gënal borom bi tabaraka wa taala. yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ne ko mooy julli ca waxtu wa mooy waxtu julli wu jot rek nga dem di julli ji. saxaaba bi daat koy laajaat ne ko ban moo ca topp mu ne ko mooy nga baax jëme ci say waajur. mu ne ko ban moo ci topp mu ne ko mooy jihaad
fi sabilillah mooy dem xeexi ci yoonu yàlla xeexi ak yéefar yi ci yoonu yàlla nee na ko yii moo gën ci jëf yi comme niñ ko waxee léegi yow mi wut xaritoog borom tabaraka wa taala foo fekk jëf juñ ne lii moo gën ci jëf yi xamal ne kon jooje jëf mooy gën a gaaw ci jox la xaritoog borom bi tabaraka wa taala ndax yàlla ni ñuy amee ak xaritoom mooy fekk yamu bëgg nga di ca góorgóorlu fekk yamu bañ nga di ci góorgóorlu kon yow mi bëgg xaritoog borom bi tabaraka wa taala xamal ne fonk say waajur ak jëflante ak ñoom jëflante bu rafet ak di rafetal jëme ci ñoom ci jox leen alal ci teral leen ci gépp xeetu teraanga gooman kooku bokk na ci li gënal yàlla ci xeetu jëf yi ndiki noonu nag safaan bi bokk na ci li gën a gaaw a merloo borom bi tabaraka wa taala kon yow mi nga xam ne da ngaa bëgg xaritoog borom bi bu doon ne sa digganteeg say waajur neexul xamal ne am na lu la baare pour nga doon xaritu yàlla moom boo bëggee xaritoog moom da ngay fexe nag jéem a rafetal ci say waajur jéem a fexe baax ci ñoom jéem a fexe def kem kattan sa kem kattan jëme ci ñoom bu dul lool rek suñ borom bi tabaraka wa taala da lay mere yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko nee na ngërëmal yàlla mi ngi ci ngërëmal ay waajur merum yàlla mi ngi ci merum ay waajur hadis bu wér ngërëmal yàlla mi ngi ci ngërëmal yi waajur merum yàlla mi ngi ci merum waajur loolu nag liñ ci jublu mooy bu dee ne liñ lay gërëme ñoom waajur yi lu yàlla gërëm la bu dee ne it liñ lay meree lu yàlla bañ la waaye bu dee ay waajur yoo xam ne kat la yàllay gërëm ñoom ca lañ lay meree wala la yàllay mere ci lañ lay gërëmee booba ñoom yàlla da leen a gërëmul ñoom seen bopp ba ñuy gërëmee kenn ku yàlla gërëmul moom yow sa ngërëm amul benn njariñ waaye bu dee ne nag la yàlla gërëm moom nga leen defal bañ gërëm la ci tey boo leen ko defalee ñoom moom liñ lay gërëme nga def ko bañ gërëm la ci da nga xam ne da ngay am ngërëmal yàlla la yàlla bañ te ñoom it ca lañ lay bañe nga def ko bañ la ca bay boo nga xam ne yàlla it bañ nañ la ca kon daal del xool ndax am nga ngërëmal yàlla wala déet ndax yaa ngi ci merum yàlla wala déet xoolal say waajur bu dee ne gërëm nañ la te ñoom ñuy gërëme ci li yàlla lay gërëme kon xamal ne yow it am nga ngërëmal borom bi bu fekkee ne nag dañ laa bañ te fekk ñoom ñuy bañe ci yàllay bañe xamal ne yow it borom bi moom bañ na la loolu ñu joxe ci misaal waajur dafa bëgg doom joo xam ne daf koy fonk doom joo xam ne dafay dégg ay ndigalam doom joo xam ne daf koy yërëm di ko jàppale doom joo xam ne da koy jox wàccuwaay bi mu yayoo moom waajur boo fekkee ne jox def nga leen noonu fonk leen teg leen fi nga leen war a teg da ngay gis ni dañ lay gërëm dañ lay bëgg dañ lay sopp fuñ toog ne waaye suñ doom ji day teral nañu suñ doom ji yëkkati nañu suñ doom ji yow it xamal ne gërëm googu ñu la gërëm ci loolu ngay jëf noonu xamal ne it suñ borom bi noonu la ko gërëme moom it gërëm na la ci waajur dafay bañ doom joo xam ne daf koy toroxal wala mu di ko bañ a topp wala muy réy-réylu ci kawam wala mu koy ñàkkee teggin wala lenn loo xam ne daal waajur du ko bëgg mukk ci doomam boo ko dee def it dañ la ciy bañ da nga it gis dañ lay bañ lool bañ gu méttee métti bàyyi boo nga xam ne it suñ borom bi dala bañ na la ca loolee ngay def kon buñ gërëmee rek borom bi gërëm na buñ meree borom bi mer na bu dee li ñuy gërëm ak li leen di merloo ci liy gërëm loo borom bi la ak liy merloo borom bi tabaraka wa taala fii nag toujours li tax ñu wax ci ne fuñ jaar seen gërëm loolu day fekk mu doon luy gërëm loo borom bi wala seen mer moomu day fekk mu doon luy merloo borom bi mooy dafa am ay waajur yoo xam ne nag ye leen di gërëm loo daa bokkut ak yey gërëm loo borom bi da ngay gis waajur woo xam ne day wax doom ji ne ko da ngay muureeku di sol col yu bon di bañ a muuru léegi nag boo deful loolu man gërëmuma la
daal di koy mere ca muuru ga muy muuru ak col ga muy col ga ko lislaam digal mu mere ko ca gàddaay ko ca booba mooma mer doom jooja bum ca tiit ndax waajur wi li ko merloo nikkul ne mooy merloo borom bi moom kay daa fekk la borom bi bëgg mu bañ ko fekk la borom bi bañ mu bëgg ko booba nag wuuteel ak moom loola la suñ borom bi tabaraka wa taala digal nee na moom wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilmun fala tutihuma buñ la jéemee dugal nag ci jéem a bokkaale wala dara kooku ma bu leen topp te it mbindeef kenn da ko dul topp ci loo xam ne ak mooy yàlla la moo xam waajur la moo xam borom kër la moo xam kum man di doon nit moom heure bu la digalee mooy yàlla rek yow it mooy ko ndax yàlla kat moo ëpp garaat ñépp te moo la yilif mooy sa boroom kon képp ku wuuteek ay ndigalam ci yow wuuteel ak kooka ku man di doon kon waajur kenn du ko topp nag ci ay mooy yàlla bu fekkee ne daal lam lay digal ak la muy bëgg ci yow la koy gërëmloo mooy la yàlla bëgg kooka moom bu la ci gërëmee xamal ne yàlla gërëm na la ndik noonu la muy bañ bu dee ne mooy la yàlla bañ bu la ca meree xamal ne yàlla mere na la bu dee nag moom daa wuuteeg yàlla di gërëm la yàlla bañ wala muy bañ la yàlla bëgg booba nag wuuteel ak moom te fexee am ngërëmal yàlla foofa moom wuute ga nga fay wuuteeg moom du la yàqal dara ci ngërëmal borom bi tabaraka wa taala yàlla ñu yàlla def ñun ñëpp ñu bokk ci ñi nga xam ne dañuy gërëmloo suñuy waajur ca ngërëm loo xam ne day andi ngërëmal borom bi tabaraka wa taala subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي